jàmm di leen wax ni ñoo ngi ci ginnaaw Diourbel ñoo ngi ci àll bi fi mu nekk nii maak ak benn pël ñoo ànd parce que seen dëkk ba dañoo am ay jafe-jafe lakku jinne daal moo leen sonal xam nga fii moom booy seet fii ay sàmm rek a fi dëkk gis nga ndóore naabe yi ñu ngi nii ci àll bi voilà mu ngi nii incha allah naaj bi nag tàng na lool sax waaye nag yàlla suturaal nañu ba xam nga oto bu ndaw bi moom léegi neex na pour tukki ci àll bi ci am na yoon quoi parce que yoonu laajte rek la ñuy jaar waaw loolu la woon incha allah xam naa bu ñu yeggee rek lépp lu ñu fa jëlee incha allah daañu leen ko defal ci programme bi voilà fi mu nekk nii man rek a ñëw ak benn pël bu ma àndal voilà loolu la incha allah gis ngeen ko voilà mu ngi nii naaj bi tàng na tool nii moom ñoo ngi koy gis ñun bu baax a baax waaye nag boo duggee ci oto bi moom macha allah doo ko yëg ñu ngi si jàmm incha allah ak ci ñoo ngi si yoon bu ñu yeggee rek incha allah daanaka lu fa ñu fa jëlee rek incha allah mu ngi noonu gis ngeen àll bi ñëpp dem nañu waaw nee na ma fii ay dëkk yu bare fi nekkoon mais dañoo gàddaay dem ci dëkk yu mag yi mais nee na ma fii ay dëkk yu ndaw ndawaan fi nekkoon yu bare ay sàmm kese fi nekkoon mais ñëpp rompé nañu voilà dem loolu la incha allah gis ngeen ko ni waaw baax na kon ba ci kanam salaamaaleykum wa rahmatulah